Santi on the beat. Santi on the beat. Café gay, tangan na neex na. Borom café kaay. Café gi. Ya jambar. Ziar naa la. Jaajëf waay café gay. Jàmbaar mbaa café gi neex na. Fal café gi tàng na neex na gis nga boo ko ñemee dootoo ko bàyyi. ah Dootoo ko bàyyi. baax na xelal ma kaas. Benn kaas ak ca bismillah. Allô mon amour. Jesus is Lord. You think say they wise? No. waa jàmbaar yow la xew dama xale café boy boo ko laajee ba léegi. Jooyo kan nga yeb yow di nga naan si café yëpp instant bi sa yaram bi lépp café la. waa saa la teg nii man ñaata kaas laa naan. 7 kaas café nga naan te kaas bu nekk 100 000 la mu nekk 700 000 dëkk bi lépp a yokk lu leer laa lay wax nag. nga ni lan 700 000. booy yow xoolal bu saa waay bu indi problème da waaw 700 000 mooy lan. Gis nga man du ma sa morom ba may yeewu 3 heures du matin dugg si tool yi tagg café saafal ko sama bopp ñëw di ko jaay nga naa ma doo ma fay di nga 700 000 nga may fay du ma yàq samay nelaw ñëw nga fi nga may sonal yaa ngi dégg lu ma lay wax. voilà xool lu jaat nag. ma sama du may wax nga siy teg ay baat. man fukki dërëm laa fi fukki dërëm kese laa fi. dina ngeen a baax dama wax ak jigéen ñi fii nii di sonal nit ñi naan seen café yëpp am fi looy teg nii rek ngeen di def yéen booy da ngeen a réew yéen booy yéen booy dina sa loxo boo ginnaaw baax xam ne da ngeen a doon def li yéen kon xeer sax day soow indi sa téléphone yow ginnaaw day sa def téléphone yéen da ngeen a dof yow da ngay ak da ngay jàkk bul mën a buuse agressé. bul buuse am nga sens waroon naa laa jàpp am nga sens naa la jàpp non man de weeru naa booy non man mosuma xam ne jigéen jar na li chaque jour jigéen ma ñuy problème chaque jour jigéen non. sama gars yi abonné partagé bës jëm bu leen ngeen commenté